asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen di ziara dama leen indil nag benn waxtaan boo xam ne dafay wax ci wàllum xeet yi suñu couleur yaram ak waaw yu mel noonu waaw bu ko defee léegi mu nekk loo xam ne tamit alxuraan wax na ci kon daal bi maanaam loolu tamit intéressé nañu ndax wa min ayatihi xalqu samawati wal ard waxtilaafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dalika la ayatin lil alamin léegi bu ko defee kon ma indi leen waxtaan woowu nga xam ne borom bi nee na kawteef la lil alamin ci ñenn def yëpp loolu moo tax nag moo intéressé nag adduna bi yëpp jamono ji ay docteurs yooyu nga xam ne indi naa leen ko ngeen koy gis noonu ñoom ñoo def gëstu boobu dem nag ba gis nag benn bi maanaam daal ne aadama daal nit ku ñuul la woon bu ko defee kon loolu daal laa leen di indil ci reportage boobu. loolu ngeen di gis taflitu doomu aadama la machine yi gis nañ ci loolu ñu tuddee ADN wala DNA ci English wala waraas yi ci loxatal arabiya loolu ñu tuddee génétique dimbale nañu ba ñu mën a xam suñuy maam boo xoolee africain yi ñu ñuulee ak européen yi ñu weexee xel du mës a daj ne ñoo bokk benn maam li ci doy waar mooy ñun ñëpp suñu maam ay africain lañu am na ay africain yu ñëw Europe waaye il y a 70 000 ans ay africain dem créé Europe jaar Asie te ñun ay africain lañu science nag lii mosu cee wax wala xanaa boobu ñun ay extraterrestre lañu lii moo doy waar لقلب الله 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 منها وطاني صاب الله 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 فهو أقوى نفسي حقا الله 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 والدعاء المستجاب الله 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 وهو الله يستطاب الله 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 حبذا لك الجناب الله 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 وهو ذخر للبرايا الله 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 وهو للخيرات باب الله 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 وهو أكل وأمان الله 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 وهو ci biir doomu aadama yëpp cër yëpp li leen composé ay dundat yu ñu tuddee gène arab di ko wax jiina mu waritatu sifaati fil xaliya gène bu ci nekk ay chromosome moo ko composé chromosome bu ci nekk ay ADN moo ko composé ADN yooyu ñoom ñooy DNA yi wala hamd nawawi ci loxatul arabiya lan mooy ADN lan mooy DNA ci anglais lan mooy hamd nawawi ci arab sa couleuru yaram sa forme bët sa forme bakkan sa couleuru kawar sa forme kawar gi ni muy saxee ak yeneen ak yeneen ak yeneen loolu lépp mi ngi ci biir ADN. لقلب الله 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 منها وطاني صاب الله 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 فهو أقوى نفسي حقا الله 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 والدعاء المستجاب الله information bi nekk ci bépp cellule doomu aadama dafay nettali histoire am ak histoire ay baayam ak ay maamam loolu lépp mi ngi ci suñu biir gènam ñun ñi ngi yor information bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci suñuy papa léegi nag information boobu ñun ñoo ko war a jox suñuy doom suñu ADN dañu ko doon ci suñuy wayjur ñooñu tamit dañu ko doon ci seeni wayjur loolu moo tax suñu yaram bi ay archive yu rëy rëy la archive wu nit ki archive wu ay wayjuram ak ay archive maamati ma ñu ñëw ci donnante bi naka lay doxee information bi ñu doon copie la bu jóge ci suñu wayjur dafay am toujours ay soppeeku ak ay nouveauté génération bu nekk loolu dafay xew changement yooyu soxna si di wax yaram bi mi ngi koy def ay millions de fois par minute lépp mi ngi xewee jamono ji nga xam ne ADN bi mi ngi bindaat rangement yooyu nga xam ne mi ngi ko jëlee ci ay maamam
génome bi soppeeku na copie yi pare nañu pour suñuy doom ak suñuy sët ci xam-xam bu bees boobu ci la scientifique yi di wër ADN bi yor information bi gën a yàgg ci àdduna ngir xam fan lañu bàyyeekoo. li nekk ci ADN nekkul ab téereb taarix li ci nekk mooy uute bi am ak nit ñi. changement yi dafay am chaque génération ñaari nit yoo jël ci àdduna bu machine yi comparé seeni ADN mën nañoo xam fi ñu bokkee ak ban jamono la. fexe nañu ba am ADN xeetu àdduna yépp loolu moo tax ñu mën a bindaat démb ak barki démb. ngir xam ci suñu passé scientifique yi jëm nañu xam lu tax ñu tas ci àdduna si yépp wër différence yi am ci nit ñi tax na ba scientifique yooyu voyager daanaka si àdduna si yépp. ADN yi ñu am yépp mi ngi nii dëkk bu nekk am nañu fa ay collaborateurs. Bon, le Cameroun, les Pygmées, des Vanuatu, des îles Salomon, donc. ñetti junni ADN yi ñu am daanaka am nañu àdduna si yépp gàttal ko ci ñetti étagère ci laboratoire. li waral njëlum taflit mi mooy xool nit ñi naka lañu bokkee diggante papou yi ak chinois yi diggante tubaab yi ak africain yi wante diggante américain yi ak inuit yi. Avec mes amis on se toujours rigole ni archéologue yi di wëri ay yax ak i consort ñun dañuy wër ci yaramu doomu aadama ngir xam ay cosaanam. L'histoire de notre espèce. bu ñu comparé ADN ay nit yu sorewoo scientifique yi gis ne ñun ñëpp a niroo tettal bi mooy ñaari nit yoo jël ci àdduna si seeni gène dafa nduroo ci 99,9%. ndekete àdduna si yépp benn famille bu ndaw la famille juróom benn milliardu nit bari nañu ci nombre wante ci science benn famille lañu. Jeune. lu tax jëmm yi ëppante melokaan yi ute te fépp ci àdduna yaram yi benn lañu tontu bi yomb na ay groupe nit ci benn dëkk ci jamono bu yàggul ñooñu ñooy suñuy maam. Et il n'y a pas très longtemps. science de li ko wóor mooy nit ñëpp ñi ngi jógee directement ci benn groupe nit. Un tout petit groupe d'individus. ak ni ñu utee comme ni groupe bi dafa war a rëy bu baax pour mën a jur àdduna si yépp ci ay melokaan yu ute boroom xam-xam yi ñi ngi wax lu toll fukki junni nit yu tukki woon ngir dëkk ci àdduna si yépp chiffre bu ndaw a ndaw a ndaw la. Un chiffre incroyablement petit. loolu dafay tekki ne li nekk ci suñu yaram mi ngi woon ci fukki junni nit yooyu. kon àdduna si yépp ak li ñuy ute yépp ñi ngi jóge ci benn dëkk boo xam ne paasewul fukki junni nit comme
ville de Foix bi nekk diggante Espagne ak France wala comme mani la station balnéaire bi nekk de Westan bi nekk Allemagne wala bokk Gettysburg bi nekk États-Unis groupe bu nit ñooñu fan lañu nekkoon ci àdduna Avec mes amis, on se toujours. bu ñu bëggee xam fi lépp tàmbalee nañu xool groupe bi nit ñooñu nga xam ne seen ADN moo gën a am ak coppeeku mandarga yooyu professeur bi wax yooyu yëpp moo leen joxoñ Afrique mooy fi nit njëkk a amee dëgg-dëgg ñun ñëpp ay africain lañu ak continent boo mënti jógee Afrique moo mës a nekk nañu wax depuis toujours bërëb yi gën a am njëriñ ak fi nit ñi di gën a évoluer pour comprendre lu tax lépp di ñu yóbbu Afrique il faut ñu dellu ci jamono yu passé ndax yeneen xayawaan yépp ñi ngi jugoon Afrique tas ci àdduna kon dañoo war a xam ni tamit nit tamit xayawaan la comme ni ko arab di waxee xayawaan natiq benn bis sama maam dafa maa wax soo bëggee yow nga nekk xayawaan waaye man duma xayawaan Du singe, moi, sûrement. man il faut que ma convaincre ko Je dis, bon, il faut que j'arrive à la convaincre. mais réussir ma ci classification science nit xayawaan la xayawaan yépp Afrique lañu jógee nit génnut ci règle boobu Afrique yàgg na am ay ravage climatique ngelaw yu yàq ñàkk taw loolu su toftalantoo dafay waral yaram yi soppeeku ngir mën a dund situation boobu al insan ibnu bi'atihi c'est le milieu qui détermine l'individu En développant une caractéristique fondamentale. nit ñi njëkk voyage ci biir Afrique dañoo développé seen xelu doomu aadama mooy différence bi am ak yeneen xayawaan yi xayawaan bi xam na wante xamul boppam te nit xam boppam lay tàmbalee Il va savoir qu'il sait. Le miroir, comme dans un miroir, c'est-à-dire que ça s'appelle la réflexion. kon développement xel moom moo indi processus yépp scientifique yu njëkk yi dañoo yaakaaroon ni nit bu mu génnee Afrique yàggul wante ci jamono ji xam nañu ne nit génn na Afrique ci jamono bu yàgg comme maamu tubaab yi wala maamu chinois yi ci Sibérie Découvrir. Comme l'homme de Denisova en Sibérie. wala maamu waa Indonésie. Imaginez ci jamono jooju amoon na ay façon yu nit yu bari ci Afrique ci Europe ak ci Asie loolu moo indi tas gi ak ute gi wante cosaan gi yépp Afrique la am na ñeneen ñu mujj voyager dem Arabie ak Europe ñooñu ñooy suñuy maam kon ci Afrique fii la nit mës a dund fii tamit la nit mës a civilisé wante tamit fii la nit toog ba développé wu doogay daldi dem ngir tukki. Rythme de croissance idéal. On sait que les hommes modernes, nit boo ko comparé ak yeneen xayawaan yi des êtres qui se développent très lentement. C'est-à-dire qu'il y a quelque chose gis ne màggug xelam dafa yàgg lool. notre évolution ralentit notre développement. scientifique yi yaakaar ni li waral loolu ndax nit dafa siggi La station debout yaxu ndiggu jigéen ñi dafa wàññeeku bu baax et la boîte crânienne boppu tëng devait être waroon naa gën a rëy ci nii pour l'accouchement.
xelu doomu aadama bu juddoo lay commencé màgg te nànk-nànk lay màggee. am nañu temps ngir développer suñu xel comme ni muy màggee bu juddoo noonu lay màggee ci gis lu bees ak xalaat yu bees. bénéfice bi mooy am nañu temps bu bari ngir jàng lépp lu ñu bëgg. Et pour apprendre des choses très compliquées. am na ñaari junni at nit ñëpp nekkoon ay africains yu ñuul benn xeet groupe bu ndaw suñuy maam. Seule race, un petit groupe ancestral. lu tolloog téeméeri junni nit ñoo dëkkoon Afrique suñuy maam direct. Il s'agit bien là de nos ancêtres directs, de ceux qui nous ont légué leur patrimoine génétique. Étonnamment, kiimaan bi nekk ci ñun foofu lañu ko donnee ci jamono jooju genu nit ñi gënoon naa uti ci nii njëriñ loolu nekk na njëriñ pour rëy ngir askan wi. gènes yi bu ñu utee lu am njëriñ la surtout ci ay mbas li ñu utee moo sauvé xaaju nit ñi ñëpp bu ñu niroo woon feebar bu ndaw mën naa boom am réew. Une simple maladie peut faire disparaître une population entière. nit bi muy doog a ñëw ci suuf ADN yi dafa wute woon lool ndax ñooñu ñoo war a jur àdduna si yëpp. ute gi nu mu gën a yaatoo ngay gën a jege maam yi loolu ndundat yëpp la. docteur Stéphane Schuster dafay wër ca Afrique ñen ñoo gën a yàgg. Afrique moo njëkk a teeru nit dafa décidé gëstu ci africain yi ñan ñoo ci gën a ñàkk jaxasoo ci l'histoire ba léegi. Namibie bokk ci dëkk yi gën a wow te nitam ña gën a néew ci àdduna. Namibie dëkk bu doy waar la nit ñu foofu musuñoo àgg 2 millions làkk yi tamit matul 28 làkk. nit ñi tuuti nañu waaye seeni gène dafa am différence bu rëy rëy. scientifique yi gis nañu ne kër yi nekk fii am nañu 1,9 million années te nit ñi ba léegi ñu ngi fiy dëkk. ñi fi njëkk a dëkk ay nit yu yàgg lañu woon am na 200 000 ans bi nit ñi tàmbali dëkk fii. fii bokk na ci dëkk yi nga xam ni nit yu gën a yàgg yi dañu fee nekkoon. Il s'agit probablement du plus ancien site peuplé par un même groupe d'individus. dañoo yaakaar ne waa dëkk bi ñoo gën a jege nit ñu njëkk ña seen façon dundin dafa yàgg te seen làkk bi dafa am ay clic làkk yooyu bokk na ci làkk yi gën a yàgg. Clic, considéré comme l'un des plus anciens dialectes connus à ce jour. fexe nañu ba gis ñi fi gën a nekk mag am na ñoo xam ni ñi ngi juddu bi fi tubaab yi di doog yi ñëw. Premier contact avec les Européens. mandarga yooyu moo tax scientifique yépp yaakaar ni ñii ay nit yu gën a jege ni ñu yàgg lañu ñoom sax dafa mel ni xam nañu loolu comme ñun ADN bi gën a yàgg la ñuy wër loolu moo tax village bi dal lu ñu attiré. Moderne, ils ont bien évidemment attisé notre curiosité. ah ñun de am nañu chance ndax sama xarit bi moom dafay wax làkk bu jege làkk waa dëkk bi
muy Afrikaans. La lingua franca du sud de l'Afrique, l'Afrikaans. waa dëkk bi dañuy xool ci suuf ngir analyser ay rab mën nañoo xàmmee kéwél wante tamit mala bi dafa blessé wala dafa ëmb dama ko doon expliquer ndax ADN noonu lay fonctionner mën nañoo lire information yi nekk ci sa yaram. Information qui se trouve à l'intérieur de son corps. caaxaan faaxe dëgg des léegi dañuy xool ADN ki fi gën a màgg ADN ki fa gën a mag am yaakaar ne jaxasoowul ak beneen xeet surprise bu rëy lañu am ADN yu ñu mës a analyser bii moo ci mag bii moo ci gën a jege maam Aadama seen génome yi tamit yu bees tàq la xanaa diggante téeméeri junni at seen yaram yi dafa changé waat lu bari yoon ngir mën a dund fii seen yaram yi dafay denc diw gu bari loolu moo tax rëyuñu yaram bi moo adapté wu ci environnement bi façon ADN yu mel nii fii rek nga ko mën a am fii rek nga koy gisee. قلب الله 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 من وطن صاب الله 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 فهو أجر نفسي حقا الله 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 والدعاء المستجاب الله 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 وهو الله يستطاب الله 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 حبذا لك الجناب الله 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 وهو ذخر للبرايا الله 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 وهو للخيرات باب الله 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 وهو أكل وأمان الله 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 وهو طعام وشراب الله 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 وهو كنز الله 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 وهو أول باب الله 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 إن أرضا ليس بها الله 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 حب طال باب الله الله